ville de Thiès buñ la woné répartition bi té ñu néla danaka jégué na 3000 hectares manam ñetti juni hectares nga xamné ñu bare am jafé dëkk way ci biir Thiès ak yenn parti yenn fi jégué Thiès waron nañ fa mëna dëkk ak yu bari yo xamanté mëna nañ ko def waron war nañ ko def ci biir réew mi té ñu am problème suuf def ni ngeen ko gissé ak man gis ngeen na buñu xolé ni ñu séddelé mbir mi ñi fi nekkon jité and ci ak ñenn ño xamantene borom alal lañu ñoko patchu ñi jël ay 10 hectares ñi jël 1 hectare ñi jël 3 hectares ñi jël 5 hectares ñi jël 30 hectares ñi jël 50 hectares kenn ko xamantene amna lu ëpp 200 hectares ci kenn ben doomu adam té dara may ko ko lu dul dafa jëg nguur kessa au même moment ñu jël danaka 3 hectares lañu sédélé ville de Thiès manam 3 hectares moy 120 parcelles yo xamantene mom la ville de Thiès joxe ay citoyens nga xol ci wetu ñuy jox ay nit 100 hectares 200 hectares 300 hectares wala 10 hectares sax wala sax ben hectare wala sax 40 parcelles pour kenn ko xamantene xamna ni mom lay waxal ni kon dal ñu sétlu ni amna ay jëfin yo xamanteni téggul ci yoon ta askan wi ñoo ci loru lolu nak mo wundu décision bi nga xamni njitu rew mi jël nako bëggon sénégalais yi xamni li tax ñu arrêté li ñuy def ci site yi nga xamantene mom lañu viser te dafa am ay acte rek yu mu concerne c'est pour bañ ñi nga xamantene niñ ko xamé ñun ñi ngi nekk di gawantu ci digënté buñu leen waccé ci nguur gi buñuy dem ñuy gawantu pour ñu signer leen ñu am ay bo wala ñu am ay titre foncier pour nes état yaama jox légui mettre ñu li ñu wax devant les faits accomplis manam tégal ñu situation bo xamantene duñu am nuñ ko def lool motax ñu arrêté luñu arrêté nak pour xolaat pour tamit li nga xamantene dig nañ ko sénégalais moy jubanti parce que yu melni buñ koy def ñuko def téguñu ko njub jubaluñu motax ñu war ko jubanti té buñ ko jubanté du lo xamantene day ñew ci ñi nga xamantene ño yegg ci nguur tay du lool ñima andal xamnañ ko mais mënulo jël lu mat ñaari juni hectare wala lu ko ëpp ci biir commune Keur Moussa bi ngay jox wa Keur Moussa souf nga jox len kessé fuk parcelle ak juroom naka lañ koy séddowé après nga jël ay tolu jambour donté lolu bo jappé ni sax mënta ñak mais xalaatal ni wa Keur Moussa dañu am fuñu wara dëkk dañu soxla ay aire de récréation dañu am ay aire fo xamanteni ay terrain football la ay stade té municipalité bi joy nako ba son mënu ko am li nak motax sénégalais yi fal ñu fi té inshallah rabbit nañ ko doxal bu fu mu yëm président de la république Bassirou Diomaye Faye wax né dinañu chambar waye tamit delu ci ci lolu nga xamanteni ay jëf la yo xamanteni askan wi lay lor té lolu rek mo wundu décision bi nga xamni jël nako ngir dakal lolu nga xamni modi procédure ak lu jëm ci walu keuyit jëmele ko ci souf muy nak ñaax service yi nga xamni ño yor walu wi ñu gëna wéy ci dogal bobu.